asbillahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfati Serigne Touba est-ce que Serigne Touba tey Serigne Touba sunu waaj unu morom moos moromu tuut bonk internet Xidma TV ñu ngi leen siyaar baax di leen jaajëfal tey rafetlu ànd ngeen ànd ak seen site internet Xidma TV seen site internet Xidma TV tey mi ngi fii ci Mbusoobe te kër Serigne Abdourahim ngay fréquenté gént ñu bari xam ko ci koñ bi ak Touba li wër Touba biir Touba ñu bëgg a saq ak moom ci waxtaan wi ni muy liggéey ñaandeek ni muy dimbale doomu aadama yi ñu fekk fii te ci këram fas yéene ci yaatal bu baax a baax ñu jox ko suñu kàddu mu nuyoo sëñ Abdourahim Gueye fréquenté gént bisimilah. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal ard wa jaala adulumati wan nuur thumma alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun huwa alladi xalaqakum min tinin thumma qada ajalan wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtaruun bismillahi rahmaani rahim wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabri mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku yéen yàlla saa borom subhaanahu wa taala bool ni ko defal ginnaaw bi ñu ngi jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaqal Bachir di ñaan suñu borom doole ko fee yàggal ba naan yi am ci tarixat si Ahmadou Bamba tarixat islamiya lépp kawe njortoon ci barke yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye di jël nuyoo bi di ci dugal mboolem koy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ñu ngi lay jiital ñu ngi lay dugal ci nuyoo bi waaye di leen nuyu yéen waa Xidma TV te di leen siyaara di leen ñaanal jàmm yu sax daak di ñaan yàlla saa borom leeral lépp loo xam ne ba ngeen koo laaj waaye yàlla saa borom leeral suñuy dund ba suñuy dënn ba lépp lu ngeen ñu laajit ñu tontu ko ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ginnaaw ba tamit mu def lépp ay njariñ yoo xam ne jullit dañ koy jariñoo insha allahu taala karim kon loolu moo doon nuyoo bi ci ak tënk bismillah. barakallah sëñ Abdourahim Gueye nuyoo bi matale na te am na solo lool kon bu ko defee daal jubli ci waxtaan wi ngir mbokki aadama yi nga xam ne ñu ngi dégg sëñ Abdourahim Gueye fréquenté gént mu yor ay groupe WhatsApp yu yaatu nit ñu bari di ko dégg ñi xam ko ñi xamuñu ko sëñ Abdourahim Gueye fréquenté gént suñu bëggoon a xam dëgg-dëgg loolu mooy asraar ndek nga na ko mën a leeree ndax fii jamono toll faj ko cosaan yi bari na ñi yor ay sunguf kenn ko ne ak la mu yor sëñ Abdourahim Gueye moom lan la yor moom. waaw kay day mel ni nag tur wi Abdourahim Mbow la waaw Abdourahim Mbow waaw maa ngi jégalu baax a baax nag waaw laaj nga point boo xam ni dinaa sawar lool maanaam ci leeral ko ndax comme ni nga ko waxee rek daanaka ñi jóg bari na ni dañ koy liggéey wax dëgg yàlla bari na waaye nag wax dëgg yàlla sikkuma kenn waaye kenn ko ne rek sañ ngaa taxaw maanaam wax li nga xam ba moo tax ma ni damay taxaw wax li nga xam moom laa xam asraar nag maanaam ay xam-xam la yoo xam ne mënul ñàkk doomu aadama bi jàng ko lii ay xam-xam ay kamaatara lay doon mooy loo xam da ngaa fekk mag ñi liggéey ko ba teg ko daal di lii ku bëgg nangam boo ko defee nangam da nga koy am lii xam-xamu ramli la muy loolu ñuy wax seet dafa yaatu nag lii di xam-xamu maanaam biddiw waaye lii di xam-xamu turu yàlla ismullahi azam nga xam ni kon boo ko seetee day mel ni lii tamit di ay ayat alxuraan yoo xam ni doomu aadama da koy xam secret bi ni ñu koy liggéey xam yemi àndal pour boo ko jëfandikoo maanaam man caa am résultat kon loolu nag day mel ni kon nit ki mënul ñàkk maanaam mu jàng ko maanaam ma xam ko waaw léegi nag jamono ji ñu toll nii dafa yàqu ndax ni ma koy faral di waxee nee naa fi ñu toll nag wax dëgg yàlla li ëpp ci sëriñ si ay sëriñi WhatsApp lañ sëriñi WhatsApp mooy da nga gis am Modou Ndiaye bokk ci benn groupe WhatsApp groupe WhatsApp ñu jël ko tudde ko maanaam ci misaal ilmul asrar nangam bu ko defee saa suñu xëyee di dugal ay kayfiyaat lii de sama maama ko daan jëfandikoo ku bëgg nangam boo ko defee nii boo ko defee naa da nga ko am boo ko defee Modou Ndiaye di dajale ba benn bis ñëw lam dajale bari loolu mu jël ko dem imprimer ko mooy génne ko teg néegam ni lay ñaan léegi nag kooku nag boo ko dalalee bëgg a débat ak moom ci amut benn xam-xam booy mën a débat ak moom mu leer la ci lu leer amut te li gën a wér ci asrar mooy da nga koy jàng ginnaaw boo ko jàng ba noppi nag leneen la ci des am na ci xam-xam yoo xam ne yàlla moo lay muril nga daal di koy xam waaye li ci gën a wér mooy maanaam turu yàlla ñun nag yàlla suturaal lañ ba li ñuy dox li ci ëpp mooy turu yàlla te incha allahu taala dana gën a leer ci biir waxtaan wi incha allahu taala karim waaw ñun moom bu fekkente ne jëmbi asraar gi dama koy faral di wax ñun ci waa kër Sëriñ Abdourahim Dem ci lañ bokk maa ngi tuub sax di jéggul ndax ku ne booy wax war ngaa nuyu sa wasila kon maa ngi nuyu Sëriñ Malick Dem ibnu Sëriñ Abdourahim Dem di ko ca njaareem di ko ñaanal sunu moom guddal fanam yàggal ko fi ba lim naal ci dondu maam ja ak way juróom wa
lépp kawe njortam ci barke alxuraan al karim ñu fekk lépp ci ginnaawam ak mboolem njabootam rawatina si Abdourahim Dem sama xarit lool nga xam ne kaala gii ma kaala woo moo ma ko jox am lu ma ci wax kon nag maa ngi sant yàlla baax ndax loolu maa ngi koy gis kon ñun maanaam ci ñooñu lañ bokk léegi nag waa Njaaréem boo leen tuddee maanaam ci xam-xam moom fu la neex mën ngaa taxaw bàkku ndax xam-xam moo xam-xam alxuraan la moo xam-xamu diine yi la moo xam-xam asraara lu mu ci mën a doon fa la samp ab tànkam te kenn du ko dindi bañ na ko sax yàlla seenan boo demee ci mbooloo ñu laaj lañ la yow ci ñan nga bokk boo leen nee waa Sëñ Abdourahim la dañ lay joxaat ab cër lool ndax mbooleem njaboot Sëñ Tuubaa gi bari na ñoo xam ne foofu lañ génne foofu lañ jàngi waaw léegi nag ba tax na man samay waajur fa lañ jànge ba mokk alxuraan kan bindi seeni kaamil ba jàng xam-xam li nga xam ne doomi soxna war na koo xam ñu xam ko samay waajur ñëpp mokkal nañu xam bindi kaamil jàng xam-xam ba li doomu soxna war xam lépp ñu xam ko man nag sama waju ji ñu tudde muy Baay Abdourahim di sama rakki papa ñu bokk ndey ak baay moo ma jàngal moo ma yar lu nekk ci man moo ko def ci man kon léegi li nga xam ne man moom laa doon mooy alxuraan waaw su ma toogoon korosé la bara def nii alxuraan moom force dama koy man léegi nag leneen des mooy su ma góorgóorloo goon fu mu mënta àgg ci xam-xam amut ndax Njaaréem Sëñ Tuubaa bokk na ci la waxoon leen képp ku fa jàng alxuraan dana barkeel ku fa jànge xam-xam yi dana barkeel ku fa jànge benn ci ñaar yooyu tamit dana barkeel kon man faaw sama xam-xam moom day barkeel xalaa kulli xaal kon nag li ñuy wax nekkul loo xam ne dañoo toog di ko wax waaye luñ xam la luñ jàng la luñ gëstu la loo xam ne mën nañ cee génne ay xam-xam ay wax yu leer nañ yoo xam ne kenn du ko dajji kenn du ko weddi kon ñun li nga xam li ñu nekk leen lañ ko jàng leen lañ ko doon leen nag mawhib la mooy yàlla moo ñu ko may kon nag alhamdulilah loolu rek la ñuy tëgg ngir temps bi insha allahu taala barakallah Sëñ Abdourahim Mbow masha Allah am na solo loolu leer na nañ ba tey suñu bëgg na xam Sëñ Abdourahim Mbow ci lan lay faj maanaam lan lay faj ci mboolem faje ni ñu koy gisee ci suñu bokk yi faj kay ay tension ak diabète lan ndox mi siti yooyu wala moom day ñaan turu suñu borom rek ba tey mu leeral ñu insha allah. waaw koy jërëjëf ku baax ci laaj bi nga xam ne moom nga laaj bu fekkee ne ñëw nag ci wàllum li nga xam ne moom laay def maanaam dafa am lu ñuy wax asraar am lu ñuy wax fajum cosaan nee na yàlla dogal na ñun côté fajum cosaan nekkul loo xam ne yëngu gi ñu ci yëngu ñu ngi koy fesal côté bi nga xam ne moom lañ gën a fesal mooy côté asraar bi waaw ñun ci ëpp li ñuy def mooy dañuy ñaan gi ñuy ñaan nag maanaam ci turu yàlla la ñuy ñaan ginnaaw bi turu yàlla jaale ñu di ko booleeg yenn ci ay kayfiyaat waaw kon li ëpp ci ñun ci suñu yëngutu maanaam dañuy gëstu ci wàllum fajum cosaan donte xam nañ ci lu baree bari waaye dañ cee amagul ndigal ngir di ci yëngutu li nga xam ne moom lañ am ndigal fi ñu toll nii di ci yëngutu mooy di ñaan ci yàlla nga xam ne bépp aaju boo xam doomu aadama am na ko boo ko waxee ci kàttanu yàlla ak mbaa xam maanaam buñ la ci ñaanalee suñu boobu mën naa dogal loolu dana jàppal insha allahu taala ba tey macha allah am na solo lool mu mel ni sëñ bi daal ci ñaan la gën a féete duggagut bu baax a baax ci fajum cosaan ba tey ñu bëgg a xam lan mooy seet boo bëggoon a taqantal la ndax ñu bëri ñu ngi naan seet lan mooy seet boo bëggoon a faram-fàcceel. jërëjëf ku baax ci laaj bi nga xam ne moom nga laaj seet day loo xam ne day dafa jafe lool te nit ñi yombal ko léegi nag façon seet yi ñuy seete bari na waaye dafa am seet yoo xam ne maam daa wérul dafa nekk loo xam ne daa wérul waaw seet bi nga xam ne cosaan la loo xam ne yàgg na fi lool mooy ilmu ramli yaakaar naa waxoon naa ko léegi may tàmbali dañuy wax ne ilmu ramli doomu aadama bu ko manee mën naa topp ilmu ramli ba wax Muudu Njaay ban bis la judd fan la biddu bam nekk fan la buru yam toll waaye du ci yam mboolem jafe-jafe bu mu nekk lan moo war a jafe-jafe waaye du ci yam lan moo ko war a génne ci jafe-jafe yooyu waaye du ci yam ban saax la war di saxal di ko def ngir mbiram di dox du nekkati ci ay jafe-jafe waaye du ci yam ban bis la war a génn àdduna sax boo mënee ilmu ramli doomu aadama mën na ko waaw ci seet mën nañ ko xam ci ilmu ramli waaw léegi am na beneen seet bu ñuy wax abul mashar seet boobu nag moom bu efficace la boo xam ne lépp lu mu la wax lu ne maanaam du dañ kilifa yu baree bari moom la ñor moom seet la koo xam ne bu la seetee da lay wax sa aajo bu dee tawal la mu wax la koy saafara bu dee jeneen aajo la mu wax la koy saafara te ci kàttanu yàlla nga baax boo ko defee noonu nga koy gisee. waaw am na ñaari yoon maanaam bari na waaye man maa tànn ñaari yoon rek cité ko léegi nag am na benn am na ay ramli yuy daw yoo xam ni nit a koy bind ci olofal léegi bu ko defee dañ lay jox ay tegtal yoo xam ni dañ naan la boo jàngee Fatiha jàng nangam ñetti yoon tifli ci wax aaju doomu aadama tifli ci big bi rëdd nangam soo paree buntu sàngam boo xoolee rëdd yi ni mu taxawee nga xool buntu sàngam boo demee boo xoolee aajoom da nga ko fa fekk. am na ramli boo xam ne noonu lay doxee waaye loolu ka ko bind daa seetal am Modou Ndiaye xool aajo yi Modou Ndiaye lam ko wax mu nekk mu bind teg ne jël am Marème Ndiaye moom it seetal ko
xool aajum nammel mu bind teg ne nga xam ni képp koo ci seetal ko ne rek la mu waxoon Modou Ndiaye daanaka loolu nga koy waxaat am na ramli boo xam ni tamit noonu la mel loolu tam nit ñaa ngi koy jëfandikoo bu baax a baax a baax a baax a baax kon daal seet mbir la moo xam ni bu fekkante xeeti tawat ju la mën a dal ci àdduna tamit mën nañ koo seetal nit ki ni ko tawat sàngam mooy la dal boo defee sarax sàngam dana génn bu fekkee da ngaa bëgg a xam tamit ban sarax nga war a def tamit mën nañ laa seetal wax la ni la sarax sàngam boo ko defee boo ko dee def sa mbir dana dox taxawati bu dee da nga bëgg a tukki tamit manees na laa seetal bu fekkee daa war a am gàllankoor ñu wax la ko bu dee tamit da nga war a def ay sarax ngir gàllankoor dem ñu wax la ko fekkee tamit ndax itam am na ñoo xam tamit seen i gàllankoor tamit du ma la wax dara mën koo dindi waaye la koy dindi du yomb loolu day am yenn saa nga seetal nit xool ni kii gàllankoor la koy dindi nekkul lu yomb loolu nag la fa sës mooy nga seet sa diggante sa borom rek wax ko bu ko mënee mu jéem bu ko mënul nga xam ne loolu la yàlla dogal waaye bul engagé wu dugg ca léegi yooyu yëpp ne nit ki bala ma ko mën a xam maanaam faaw da ngay gëstu jàng da ngay boole jàng jiital jàng ginnaaw boo jàng ba noppi nga gëstu soot koo mën a xam ñun nag ñi nga xam yàlla dogal na ñooy jëflante ak ñun ci wàllum seet lii ma wax ni ñoom mën nañ koo seere seet moom lu may wax ni awma ci moroom waaw loolu moom yàlla képp moom ci doy seede lépp loo xamante ni yàlla dogal na wax naa la ko maanaam faatu mooy li ko dindi ci kàttu yàlla mbaam loolu nag bañ nekkee ci lii duñ ci gan ay at lañ ci nekk kon li ñuy wax ñun dañ koo xam bu baax a baax a baax ci kàttu yàlla mbaam incha allah waaw waaw bañ ko ma ni seet ak listixaar fi ne listixaar te fi ne dañ koo yombal lool suñu jamonoy tey waaw waaw ci laa jëm si maanaam seet dafa am listixaar am waaw léegi listixaar nag ko mënta firi gént dama ne yow mënoo ko wala kon boo defee sa listixaar ba tëdd ba génn ndax listixaar ci gént la lay ñëwee waaw gént rek lay ñëwee fi ne client nga damaa bëggoon ko ma listixaaral nga xam ne yow moom faaw yaa koy orienté yaa koy jubbanti waaw léegi nag bu fekkee ne listixaar la doomu aadama boo defee ya ngay def ba tëdd maanaam gént la lay won ci misaal li tax ma ne faaw mën a fir gént ci misaal laa joxe da ngay tëdd gént ak guy wala gént ay garab wala nga gént tàkk-tàkk wala nga gént naaw wala nga gént dugg ci avion wala nga gént jàng alxuraan wala nga gént julli léegi yooyu yëpp gént goo ci gént rek dafa am lu muy war a tegtale bu dee aajo moom lay listixaaroo ba pare aajo boobu dafa am lu mu cay tegtale léegi nag kooku nag ndax bu mënta firi gént lii dana ko xam kon du ko mën a xam léegi nag kon la ko ci dimbali mooy mu fexe ba xam ku mel ni sëriñ Abdourahim Mbow mii di wax ak yéen firkatu gént incha allahu taala su listixaare ba noppi mu laaj ko lu mu gént mu leeral la ko waaw waaw gént moo la koy leeral njeexataak da ngay seet ba gis quoi waaw loolu mooy di saa incha allahu taala du ñaan sa borom doole xam-xam yi kaar la barke su tax si dee Sëriñ Abdourahim Mbow lan mooy bayre ñu gis ndaw yi ñëpp jullu ci kenn ku ne bëgg ku leen xam ba ci sama classe journaliste yeeg cameraman yi ñëpp bëgg bayre lan mooy bayre dëgg bayre ci point boo xam ne point bu am solo la tey nit ñi yittewoo nañ ko loolu muy côté bayre bayre la bu ñu ko waxee day mel ni mënul ñàkk ci doomu aadama waaw nit ki moom maanaam mënul ñàkk mu am bayre bu fekkee bëgg naa def dara fii ci àdduna bi ñu nekk waaw léegi dafa am ay nit ñoo xam ni bayre bi ñu am yàlla moo leen ko séddewaale ñoom bu ñu sangoo bayre dañu am bayre bu ñu sangut bayre dañuy am bayre kon ñooñu bu ñu wax bayre moom ñooñu taxu ñoo jóg ñun waaw léegi ñi ñu tax a jóg nag mooy ñi nga xam ne dañoo mel ni man nga xam ne faaw dañuy sangu rek soo ko mën a am bayre waaw ñooñu laay waxal waaw léegi nag bu fekkee ne ñu mel noonu la képp koo xam ne bëgg nga ci bayre boo ñëwee ñun bayre dañ ciy liggéey benn xawaatim bu ñuy wax mu jiiriya xawaatim boobu yaakaar naa siiw na incha allah damay wax ne xaatim boobu maanaam siiw na maanaam te chaque jour samay waxtaan yi may def ci rajo yi lu demee ni Jant bi FM ndax dama fay def émission yu bari Ablaye Samb waaw sama xarit la di ko nuyu te di ko ñaanal jàmm Samb ku baax la waaw léegi dama fay def émission ni ma koy waxee nee naa mu jiiree nit kuy dox ci kaw suuf war ngaa feex ba am ko man nag lépp ñi ma ko liggéeyal mooy waa Europe ndax xaatim la boo xam ne am na benn secret bu ñuy wax sirrul waqti secret la boo xam ne lépp loo ci ñaan balaa waxtu waa del si naa am léegi sir waxtu boobu dafa am ay doom léegi doom yooyu daxale naa leen ko ci biir mujjiriya waaye mujjiriya tamit bépp tur yàlla boo xam ne muy 99 tur yàlla yëpp mi ngi ci biir waaye yëmu ci ku ne xam na ni fatiha lu mu mënut amut ci àdduna wañ nañu waaw wax nañu saxaaba yi ñu ci bari ci ñoom dawuñu passé lu leen joo leen musaa wax ci àdduna ak lu mu mën a doon ñetti fatiha dawuñu ko passé loola saafara sëñ Mor Cissé bu njaareem waaw moom wax nañ ni lim daan ñaane passé wut fatiha ba ànd ak way njakaaru waaw léegi nag waaye loolu yëpp li tax muy maanaam mooy mbir da nga koy topp ba am ca ijaaba waaw léegi li tax mu andi loolu mooy xaatim bii may wax nii
faatiha lañ koy dagge léegi day nekk bu mag mi ngi jàkk 80 xaatim nekkaat bu ndaw boo xam ni da nga koy def ndomb ak ñetti gaaw nekkaat boo xam ni ab téere lay doon boo xam ne da nga koy bootal ci ndomba gi léegi nag loolu képp koo xam ne am nga ko ba jëfandikoo boole ko yaa ngi ko war a booleel maanaam kenn mënut a téye sa mbir ci àdduna ndax mbooleem tooke bu mu fekk sa yaram mbooleem jafe-jafe bi mu la fekk lu ne da koy daal di dindi am set wicc waaye ñoddil la xéewal ñoddil la bayre ñoddil la tamit kaaraange nga xam boo xësee ba laal moom sa mbir kenn mënatu koo téye te xaal li may wax nii maanaam ñi am xaatim boo koy jëfandikoo ñooñu mën nañ ci seere sëkk léegi nag dañ ciy tudd boobu rek waaye yor nañ ci yeneen dañ koy liggéey ci alam nasra dañ koy liggéey ci zuyina yooyu yëpp dañ ciy liggéey ci bayre waaw di wax nag bayre tamit am na lu ci mat a bàyyi xel mooy bayre dafa war a am kaaraange képp ku la defal bayre te defalu la kaaraange kooka moo la lor waaw léegi nag bayre ba tey ñun dañ koy liggéey ci jaaro am na ay jaaro yu ñuy faral di joxe jaaro yu li ci ëpp ñun ñu koy jox bokk na ci mooy jàngkat yi ak téyeer yi ak commerçant yi waaw léegi ba journaliste yi tamit su leen neexee suñ ci bëggee mën nañ leen cee jox waaye li tax ma tudd jaaro mooy jaaro dafa néewaa ma jox ko nit te waatuma ni ma sëñ bi yow li nga ma jox lu doon ngir bayre bi day dem ba da koy jaaxal bayre bi day dem ba day ëpp da koy jaaxal trop waaye nag dama ci defaale kaaraange ci biir moo tax ma boo wooyee dama naan la loolu dara la sax incha allah jàmm ci njëkk jàmm ci mujj ba tey lii ma wax nii tam ba damaa tudd ay nit ñoo xam ne ñu siiw lañ ñoo xam ne tey ji mën nañ seede ci lii ma wax nii ndax man lu may wax ne daal ndax li may wax nii wax dëgg yàlla dafa nekk loo xam-xam boo xam dama ko jàng bu maîtrise ko toog di wax waaye nekkul lu may waxantu kon daal bayre liñ ciy liggéey moom maar day taali képp koo xam suñu moom dogal na nga jokkoo ci ak ñun rek dañ la ci liggéey loo xam ne incha allahu taala karim da nga sant sa borom sunu borom subhanahu wa taala incha allahu taala kon daal loolu rek lañ ciy tënk ngir waxtu incha allah barakallah sa Ibrahima Mbaw am na solo lool ci loolu lañu profité di nuyu Abdoulaye Samb suñu xarit di nuyu sëñ Cheikh Aliou Mbacke borom Jant bi FM sëñ Daouda ca Louga leer gi Alaye Cissé di leen jaar bu baax di wax ne suñu lépp jant bi la ñun ndax fa la njëkk a téye micro ñu ngi leen jaar bu baax sa Ibrahima Mbaw bayre ci leen jàll léegi ñu toll ci ubbeeku soo may bayre pare ubbeeku xam nga mën nga am bayre pare tëju xam loolu moom wax waaye boo may bayre pare ubbeeku wala nga ubbeeku uma bayre noonu doonu ko mën a leeralee incha allah. waaw ba tey bu fekkee ne mbirum ubbeeku tamit moom it lu am solo nga wax ndax nit ki mën nga am bayre bayre bi nekk loo xam ne aw tur lay doon ñu lay woo Modou Ndiaye foo toll ñu naan Modou Ndiaye rek Modou Ndiaye nag du ànd ak dara loolu Modou Ndiaye léegi nag loolu ku ne xam ne amul njariñ yaa ngi dégg loolu ku ne xam ne amul njariñ ba tax doomu aadama day dafa war a am bayre ginnaaw ba amee bayre mu am kaaraange ba am ubbeeku yaa ngi dégg léegi ubbeeku tamit am na benn sekkar bu ñu jox bu ñuy wax njaqal gu jaabi moom jaar na fi ba jàll moom nga njaqal gu jaabi day wax ni ñu ko am wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla baax ndax sekkar la boo xam ne bu ñu la ko liggéey ba noppi da nga koy boole gura ak maanaam sungufus or sungufus xaalis ak leneen loo koy boole loo xam ne du ma ko wax yaa ngi dégg soo paree nga def ko ci njaq am ay limu suur yoo ko sangoo waaw xam nga sama gars yi dañoo xaw a garaaw moo tax ñu bari fii dañuy capté rek moo tax ñu bari doo ko mën a leeral léegi boo ko defee ci njaq léegi nga sangoo ko am limu suur boo ko sangoo léegi nag bu yàlla dogalee balaa limu suur baa mat moom yàlla seeneen mbooleem luy xéewal ci àdduna suñu moom dana ko ubbi yaa ngi dégg mbooleem lu doxoon kii raagal doxoon sa diggante xéewal yooyu ñëw suñu moom dana dàq loola xéewal yi di walwalee fu ne di ñëw ci yow waaw léegi nag moom itamit ak tënk moo tax ma tudd ci njàqal gu yaa bi yaa ngi dégg waaye bari na yeneen secret yoo xam ni dama ko ci liggéey waaw ayatu kursi yi mën naa liggéey ubbeeku saar bi ñuy wax baraatun ci alxuraan karim mën naa liggéey ubbeeku yaasin yooyu yëpp dañ ciy liggéey waaqa dañ ciy liggéey ubbeeku alam nasrah noonu waaye dama cee tudd njàqal gu yaam ngir tënk rek ngir bañ waxtu wi dem waaye képp koo xam bëgg nga ubbeeku goom ba ci xaatimu kafi bii rek doomu aadama bu ko bindee 313 am na noo koy liggéey nga bindoo ko ni 313 maanaam ki bëgg a faru ministre wala ki nekkoon ci ab société di liggéey bëgg ñu yokkal ko wala ñu faral ko ci beneen poste bu gën a kayo foofu kooku yu mel noonu moo ko tax a jóg mooy pal gu mag daal pal gu mag koo xam bëgg nga pal gu mag mën na la ko liggéey ci xaatim kafi 313 am yoo ko booleel boo ko laalee ci kàttan yàlla mbaa xam fa nga bëgg a àgg suñu borom dana fa àgg ci kàttanam waxtu wi daa cate daa jege si bu defee dañ koy tënk rek mu mel ni bi ñu ñëwee fekk na fi ay xeeti saabu ak xeeti sunguf xam naa ñokk na suñu cameraman den na ko woon saabu yi naka la ko suñu liggéey ak naka lay def ci lu ma jëriñ incha allah rabbi xam naa ñu profité bu baax a baax ci kii yi bisimilah. waaw bu ko defee léegi saabu bi moo nekk nii ma yor léegi saabu la boo xam ne moom xanaa bañ koo am
laa ciy wax bañ koo am waaye képp koo xam ne yàlla dogal na maanaam nga am saabu bi ndax li tax ñun ñu liggéey ko fi ñu ko teg mooy maanaam dañoo gis nit ñu baree bare dañoo tàyyeel ci sangu saafara yaa ngi dégg liñ gën a sawar mooy dugg ca wanag ba wut saaboo njàmpe sangu ba bari na ñu bari da nga leen jox ay ñaan leen 7 jours ñu ne man de sang doon ak 4 jours waaye wax dëgg yàlla fan yi gis sangu àggalewu ma ko naan nag bari na ay sëriñ yu may dem yoo xam bu ñu ma joxee saafara noonu lay mel léegi nag kon moo tax ñu obligé xool ay xam-xam yoo xam bu ñu ko composé maanaam mën nañ cee defar saabu doomu aadama bu ko jëfandikoo mboolem tooke bu mu fekkoon sa yaram dana dañ ba set wicc tooke na bu ñu ko waxee mooy lu bon lu ne ci yaram moo xam liggéey la wala rab bu la yàqal wala cat wala lu mu mën a doon ci àdduna suñu borom dana ko dindi ba mu set wicc waaye tamit dana la defal tamit kaaraange gu mat sëkk waaye tamit dana ba nañoo ëssi foofu sax maanaam day njëkk dindi ndoxum siti yi nga xam day génn ci yaram moom saab bi da koy dindi day dindi tamit maanaam xam waaw waaye day dindi mboolem picc yu sew yi nga xam day nekk ci ay yaram ak mboolem loo xam lu taas la tey nekk ci yaram moom saab bi da koy dindi xam nga loolu mooy lu zahir li léegi nag ginnaaw bu jàllee loolu ci moom mu may la teen boo xam ne mën ngaa dem ba sa yaram mi rattax rafet lool te doo jot a àgg ci xees te fii nag loolu ñu bari dañ koy bëgg te doom doo àgg ci xees léegi nag ginnaaw bu loolu jàllee nag mu doog a ñëw nag ci bayre bi mu lay defal tooke ji mi dindi sa yaram kaaraange gi mu lay defal ubbeeku gi mu lay defal nga xam boo xoolee sangoo rek doy na sëkk saafara léegi nag ki may dégg daal ni saafara wala su ko sangu ci wanag kon léegi tax saabu ñu sañ koo sangoo ci wanag ma xam ni ma ni nag kon léegi loolu kooku tontu bu gàtt laa koy tontu looloo tax ñuy bëgg nit ki dem jàngi xam-xam lu mel noonu mooy tax ñu bëgg nit ki dem jàng xam-xam ndax saa bi diwu tulukunna lañ koy defaree tulukunna waaw li may wax ni fajkat cosaani xam nañ ko diw gu cher la tey lu mënta faj doomu aadama amut léegi nag moom lañ jël ak yéen ko composé jëruñ ñu koy wax ci rajo bi nit ñi ko dégg moom lañ fexe ba composé ko waaye yéen ko composé yëpp boo ko boolee mooy waral li ma wax ni man ko defal la bayre defal la kaaraange surtout tooke yi nekk ci yaram yëpp da koy dindi yëpp aar la bu dee rab lépp dala ciy musal incha allah bu dee cat lépp dala ciy musal ba na ko ubbi la moom saa bi moo nekk nii léegi bu ñu teyee saa bi ñëw nag ci sunguf si leeraloon naa ko ci ab jant bi FM moom la ñu woole mu yassirul asir baat bi muy teg mooy luy jàppandal lu jafe waaw léegi nag kii boo ko amee da ngay fexe ba saa soo xëyee rek nga suuru ci boo ci suuroo obligatoire ni ñu liggéey sunguf si faaw bis boobu da nga ci ubbeeku ci xaalis moom sunguf si waaye yëmu ci li may wax ni ñi ko am ba di ko jëfandikoo mën nañoo seede li may wax ñi am sunguf si ko jëfandikoo mën nañoo seede li may wax yëmu ci waaye dana la defal bayre dana la defal ubbeeku dana la defal njarte léegi nag ñëpp mën nañ koo am moo xam commerçant bi la moo xam journaliste bi la moo xam ñi caméra maam ñëpp a ci am maa na koo suuroo ci kër maa na koo suuroo tamit ci place ba ñu fenn waaw léegi nag soo xëyee boo ci suuroo ci kat yàlla baax suñu boom dal na ubbi moom bis booba ci lépp waaye tamit day dàqaale tamit maanaam seytaane moom nag dañ ko mooñaale ak alxuraan moom kenn du ko jëfandikoo ci man ak moom dañ ko mooñaale ak alxuraan waaw saa bi moom mënees na ko sang ci man ak moom dañ koy def ci njàmpe di ko sangoo waaye moom ay ndax ku ne xam na ni sunguf ak reen boo ko mënee am na bayre am na ubbeeku am na kaaraange day faj seytaane day faj rab sunguf ak reen da koy def waaye dafa am sunguf ak reen yoo xam ne da nga koy mooñaale ak alxuraan am sunguf ak reen yoo xam ne doo ko mooñaale ak alxuraan léegi nag yii dañoo tànn yi nga xam ne mën na yooyu yëpp ñu composé ko ci saab bi moo waral mu man loolu léegi nag bii nag dañoo tànn yi nga xam ne da nga koy mooñaale ak alxuraan ñu mooñaale ko alxuraan moo waral ñu koy suuroo kenn du ko jëfandikoo ci man nag moom lañ ci doon leeral muy saabu bi ak sunguf bi ki leen koy peesaat na mooy sëñ Abdourahim boobu firkatu gént incha allah taala xam naa sax wàllum gént tamit xam naa danañ ci ñëw waaw mel na ni waxtu bi xocc na kon dañ ciy tënk rek waaw incha allah waaw fekk ku ma bëgg a jot moom day woote ci 77 464 66 81 77 464 66 81 bu dee numéro Tigo bi 76 317 33 60 76 317 33 60 waaw léegi bu fekkee dañuy ñëw ci wàllum firi gént googu tamit yàlla dafa dogal ni dañ cee yoon ñeenti groupe waaw groupe WhatsApp yoo xam ne ñu ngi ciy firi ay gént benn groupe bi ñu ngi ko créé woon 2017 ci lañ créé woon léegi benn groupe boobu moo dem ba juraan ñetti groupe léegi nag groupe yi yëpp moom am na yoo xam ne fees na am na yoo xam ne feesagul waaye li ci gën a yéeme mooy
chaque jour bis bu ne 24 heures sur 24 nit ñi dañuy dugal ay gént ñu leen tontu te jëmmi yàlla tax. groupe boobu nag képp koo xam bëgg nga cee bokk mën ngaa woote ci numéro yooyu ma wax muy 77 464 66 81 wala 76 317 33 60. waaw am na ay sartu waaye doo joxe dara moom. dañ lay dugal te jëmmi yàlla tax waaye nag faaw ñu wax la sartu yi boo ko mënee ñu boole la ndax lépp luy dox lu ne boo bëggee mu continuer faaw wutal ko ay sartu waaye nag bu fekkee wàllum jox-joxu poos moom amu ko ndax ñun yàlla tax ñuy def laajuma kenn tamit connexion ci groupe bi man maa jënd sama bopp connexion te jëm yàlla tax ndax yàlla maa ngi jéglu ci baat bi ñekkul fayda ñàkk fayda gu toll ni da nga koy defal lu baax mu lay fay safaan ba ndax inna allah la yudiyu ajral muhsinin kon loolu rek mën na cee sukkandiku connexion bi chaque jour yàlla mi ngi ma koy may am na ay góor am na ay jigéen am na ay mag am na ay ndaw moo leen réew moo tudd ci àdduna nag bokk nañ ci am na ñu fa nekk ñoo xam ne bokk nañ ci 2017 ba léegi nag groupe baa ngi dox bis 7 dañuy dugal ay génn chaque jour nag suñu màggalee Tuubaa ba ci juróomi fan yi tamit dañuy def ndaje ñëw ñun ñëpp ñu bokk toog waxtaan defaraat groupe bi defar ay berne woo ay jàngkat ñu jàngal ñu loolu chaque màggal Tuubaa ba ci juróomi fan ya dañ koy amal fii ci kër gi waaw chaque màggal Tuubaa loolu dañ koy amal kon ku ne xam na ni kon loolu dëgg la kon képp ku ci bëgg a bokk rek boo ñëwee mënees na la cee boole ci kàttanu yàlla ak mbaaxam waaye nag gént nag yàlla may na ci may koo xam ni duñ ci wax doomu aadama dara loo xam ne tam luy deñ la ndax ku yor ay groupe 2017 ba léegi bu fekkoon la ngay wax du dëgg kon tas na bu fekkoon la ngay wax dëgg kon tas na kon ñun gént suñu boom may nañ may koo xam ni maanaam duñ ci wax nit lu ñuy nattable luñ la wax rek ci kàttanu yàlla mbaaxam noonu nga koy gisee kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax ci côté boobu kon mel na ne waxtu moo xooj moo tax loolu moom foofu rek lañ ci tënk insha allahu taala macha allah am na solo loolu li nga fi jotal leer yëpp di ñaan sa borom dolli la kattan barke suñu ci xasida di wax ni kàddu mujj gi daam loo xam nag man maa koy sàkku ci sama bopp ndax daa doon sa mbir maa ko bëgg nga laaya biir ñu laaya biir boo leen koy sëraan Xidma TV muy basmala loolu maa ko bëggal sama bopp loo ma ci jox mu yóbbaale bu ko defee nga daal di tàggatoo ñu daal di yow insha allah rabbi nuyu baax leen siyaar bala maa dugg ci wàllum laaya biir gi damay leeral ci mbirum cat tuuti rek muy ni muy def ci yaram doomu aadama sëñ bi yow ba sëñ Abdul Ahad yenn saa yi nga ne ci ab kon di fa romb ak garab goo xam day taxaw nii ni ñu mu léegi nag ci ni nga ko gisee ci saahir bi doo gis dara yàqu ci nga di ko fa romb benn weer ñaari weer ñetti weer ba juróom benn weer da ngay jekk-jekk ñëw fekk garab gi daanu waaye nag saahir gi moom mooy ci li feeñ moom doo gis ni dara gaañu na ci moom waaye da ngay gis ni boo ñëwee yër suuf garab da ngay gis ab lëm ci biir léegi lëm ba loo ko fa def matt moo ko fa def léegi biir bi li nga ko daan romb lépp matt yaa ngi ci biir di yàq ba mu demee ba amatu kàttan noonu la daanoo maanaam cat noonu lay def ci yaramu doomu aadama day dox ci diggante yàpp doomu aadama ak deretam mën naa ne ci diir lu yàgg boo xamul di yàq am na foo xam boo fa xasi baag da nga daan kësëng sa mbir yàqu kon nit ki mënul ñàkk semaine bu ne mu sangoo cat wala ñett fan yi mu sangoo cat loolu mooy li nga xam boo ko defee suñu boobu mën na la cee musal kon loolu moom loolu rek lañ ci doon leeral ni képp koo xam ne bëgg nga ci mucc boo jokkoo ak ñun jàppante ak ñun incha allah dana la jox yoo xam boo ko jëfandikoo suñu boobu dana la ci muccal bu fekkee ne li nga wax ne muy basmala moom bari na ay yoon zafasun am na ci 1111 am na ci waaye man bi nga xam ne moom laa ci joxe mooy maanaam 1106 waaw loolu mooy 158 yaa ngi dégg 150 mooy jàpp allahu muhammad moom la jàpp léegi allahu muhammad boo ko boolee ba muy juróom-ñaar yoon mooy jàpp 1106 loolu képp koo xam ne suñu borom dogal na nga saxal ko léegi nag ñu baree bare bu ñu joxe tur yàlla duñ joxe waale sarax duñ joxe waale heure bañ koy liggéey moo tax fi ne da ngay dem toog nit wala mu ne ci ab tere di joxe xam-xam nga liggéey ba sonn doo gis dara basmala képp koy liggéey ko ne da ngay fexe bay saraxe lii may bëgg a wax mooy da ngay fexe bay saraxe saabu bi ñuy fóote ginnaaw boo saraxe saabu bi nga fexe bay saraxe mburu ginnaaw boo saraxe mburu bi nga fexe bay saraxe pepp ak mboq waaw lim boo mën a yor ci basmala lii moom saxal ko soo ko mënee sag weer ndax dafa am weer wu ne dafa am fan yoo xam ne day leer am fan yoo xam ni day lëndëm léegi nag wér li ci gën lu leen nit mën a wax ci adduna mooy fan yi leer moo ci gën fan yi leer yan waxtu moo ci gën mooy fajar ndax yonente bi li mu jàngale nee na yàlla guddi gi boo xaajee ñetti xaaj nee na bu ñu demee ba xaaj mujj ba yàlla day wàcc ba tolloog jaam ñi ni ku may jéggul ma jéggal la wala ku may ñaan may la wala ku may woo ma wuy la kon ku ne xam na ni kon xaaj boobu moo gën ci wér wax nañ sax boo amee tawat joo xam jaaxle nga ba mënoo ko amoo fenn foog saafara woo boo jógee boo dee yàgg a jóg ci waxtu di ñaan yàlla da nga dem ba taaxli koo faj feebar boobu kon waxtu woo moo gën ci wér te koy génnee saa yooyu boo ko defee su moom nan la ci may ijaaba lépp loo ci sàkku leen da nga ko am ci kàttanu yàlla mbaaxam xam naa nag beneen yoon bu ngeen ñëwaatee moom nañuy def spécial ci turu yàlla li ci xam du jeex du xaay ndax ñun ci la ñuy dox
ndax fi ñu toll dem nañ ci ba toll ci foo xam ne suñu neexee mbooleem ku ñu ñaanal mën nañ laa bañ a gis ndax man samay wax li ma koy fàtte waxee du ma giñ ndax giñ nit ki bu fekkee giñ li tax ñu ko def mooy da ngay wax nit ngir bëgg mu gëm ki nëtt gëm nag boo giñalee ak boo giñee lépp la du gëm kon man damay wax te yàlla tax bari na ñu ma ñaan yoo xam ba léegi nii tëggantewuma ak ñoom bët te la ma leen ñaan ñu ngi ci am ay résultats yu kawe njort groupe Firgént yi ma yor ñu ci bari maa ngi leen di ñaan te ba léegi nii gisanteeguñ muy ñu ne ci ñu ne ci diaspora bi xeet yooyu kon li may wax yàlla doo moom ci doy soode loolu nag la ma ko may mooy turu yàlla ak alxuraan gam ak xasida ab asraar ga da ngaa war di wér turu yàlla surtout istighfar ak salaatu ala nabi di jàng alxuraan di jàng xasida di tuubal sa borom foo toll lii képp ku ci sax ko ne loo mënta am ci turu yàlla amut ñun nag suñu borom dimbali lañ ba loola ñoo nga ca buñ ko toppee waxtu bi dana xaababal lu bari kon foofu lañ koy tënk ba beneen yoon bu ko defee nag ñi ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di wax ni xam-xam bi lépp loo xam ne leer na ci ñu sant ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaye lépp lu ci dëng jëmm ju matadi ji xeeb ji ngeen xamul dara mooy sëñ Abdourahim boobu fii ko diggante mi mooy ki tax mu dëng bu ko defee ne ñun ñoo ngi nekk fii ci Touba Aliya miiru Mbusoobe waaye ñu ngi ci biir daara sëriñ Adama Mbow sama mag ñoo bokkal ndey ak baay ñun foofu la ñuy liggéey asraar kon ñun li ñuy def ndëmbatuwuñ ci làqutuwuñ ci te xam-xam la buñ jàng ba man ko waaw léegi képp ku ñu soxla mën nga ñëw woo ci 77 464 66 81 wala 76 317 33 60 incha allah buñ ci jokkoo aaj yoo mën a am ci àdduna buñ ci déggoo suñu moom dana saafara aajo booba maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp surtout waa groupe Firgént di ñëpp maa ngi leen nuyu di leen siyaara di leen nuyu yéen waa Xidma TV di leen ñaan yàlla sa borom yokku leen defal leen ay xéewal tey incha allahu taala bis ni ki tey seen i yokkute moom day daal di jëm ca kanam rek ci kàttanu yàlla ak mbaaxam bis ni ki tey ca kaw ca kanam rek waaw bég nañ loolu nag lépp lu fi dëng rek maa ngi koy jégglu di wax ni sunu mate donc mooy li ko waral dañoo bëggoon a wane xam-xam ak nit ñi naxe gi ñuy naxe ñu bëgg mu jeex loolu rek moo waraloon waaye incha allah bu ngeen fi del soité yeneen émission lu bari dana gën a leer wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf di Serigne Touba Bass Abdourahim moom mu mel ni am na solo lool di ñaan Sëñ Tuubaa dafa la tawfiq taysiir ñu fàttewal nit ñi ñu ngi woon Saaraan Xidma TV tey ñu ngi woon fii ci Touba Aliya kër Sëñ Abdourahim boobu firi ko diggante ñu dégg ni mu ko waxee ni mu ko leeralee macha allah am na solo képp kooku boo jor rek nga war ci numéro yooyu ba ñu li nga fi bëgg saabor mën na ko defal di tuwaat baax tey jégalu di saar baax suñu xaar bi sama cameraman di ko ñaanal tawfiq taysiir di wax ni képp koo xam ne bëgg ngaa ñëw ci émission Fatick Guété boo wootee 78 168 73 48 di nga jokkoo ak ñun ñu mën laa dalal li nga bëgg ñu waxtaanee ko ci faj mi ñu waxtaanee ko ndege ñu suñu borom baax na jërë ngeen jëf